waleen ñu dem lew naña seen siyaare ji Maam Xalifa woote na wuy ji leen ko waleen ñu dem lew naña seen siyaare ji Maam Xalifa woote na wuy ji leen ko waleen ñu dem lew naña seen siyaare ji ngi am mbégte di leen ziar di ñaan suñu borom di dolli jàmm ak sutura ak tawfeex macha allah comme ni ngeen ko waxee ci waataay ziar bi macha allah ñu ngi nii ak suñu Serigne Cheikh Ahmed Seck bu Fouta di xalifa Fouta di ko ñaanal gudd fan ak wér macha allah moom la ñu àndal tey seen waxtaan ci li nga xamante ne mooy maanaam di joxoon suñu bàyyi ba juróom bu góor ak kii di Xalifa Hadji Mouhamed macha allah moom mi nga xam ne moom taxawal li ñu mel ba tey taalibe fu ne àdduna bi fu ne nit dafa jógee ngir ñëw santale ko boromam ci bés bi macha allah kon dañuy def lu gën bàyyi ko mu nuyoo sëñ Ahmed maa ngi lay ziar. salaamaaleykum Abou. maaleykum salaam. alhamdulilah rabbil alamin yéen samay bokk ci jullit samay xarit di sama mbokki taalibe man Ahmed Seck maa leen di nuyu di seen jàmm yéen taalibe yi pays bi di taalibe yi kër Baye Khalifa Alhaji Mouhamed Niass di taalibe yi Maam Alhaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne yàlla def na ko ndam ci lépp moom Maam Alhaji Abdoulaye jege naa ci suñu mag ñi ñeneen ba nga xamee ne ñu ngi wax ak Maam Alhaji Abdoulaye xam ñu koy pëkkami ma ne man Abdou di xam ne ñu may pëkkami bi waaye man nag ma seen moom ndax man suma saami de seen naa ko fu sori waaye seen Alhaji Abdoulaye Niass moom mag moom la yàlla baaxee te baaxal te matam nga boole yàlla wane Xalifa Alhaji Mouhamed Niass li ko yàlla jox ci xam-xamu zaahir ak baatin ak di ko yàlla tabba ci mbóor yoo xam ne yii duñ ko jàng nga xam ne Maam Alhaji Abdoulaye Niass moom mag ndax maam Baye Khalifa ko xam ni Maam Alhaji Abdoulaye Niass doon si kenn koo xam ne ci tey ci ñu jamono xool ku mel ne Khalifa Niass doo ko def ci wàllu téere yi xam-xam yeeg zaahir ak baatin yëpp boo di demee ci wàllu silsilam bi moom Maam Alhaji Abdoulaye Niass nga xam ne suñu bàyyi Alhaji Ibrahima Niass ci boppam silsilam baa ngi jaar ci moom te ma nga dem ba Niger ba Nigeria ba Dahomey ba Hulti Wolof ba Ghana ba Lagos ba Amérique lépp silsi Maam Alhaji Abdoulaye Niass ma koy jox nga xam ne Maam Alhaji Abdoulaye Niass xamul moom bu ñëwee nga seet ne Baye Khalifa bay na ko xem nii Sidi Lamine nga xam ne fu mu tudd rek ne Sidi Lamine waxoon na ko nga xam ne loolu ak may la goog gu jógee ci yàlla di jëm ci jaami yàlla yi nga seet ku mel ni Alhaji Amadou Niass muy doomi Khalifa Niass mu jut ku xem nii Haaji Niass mboolem Sénégal xamul ku Haaji ma sa wax benn baat ba jëm ko yëg te mënu ko wi ndax xam-xam lay waxee dëgg lay jëfee kon nag Maam Alhaji Abdoulaye ngoog Baye Khalifa ngoog njaboot gaa ngoog alhamdulilahi rabbil alamin ñun suñu bopp nag bëgg nañu Ahmed Niass lool topp nañ ko lool yi ndax ba mu ñëwee Fuuta ñi ko njëkk daloon man bokkoon naa ci ba tax na nag lépp loo xam ne nii mi ngi ci biiram sañu ma ca wax dara loolu lu may lu baax waaye sama bay jamono jëm nuy pap ji ñu jëmee Kaolack booba Tafsir Balla ci boppam la woon moo doon dund mu xoolu Xalifa bu xem nii Tafsir Moustapha di topp Xalifa Niass di taalibe ci Xalifa Niass di taalibe ci Alhaji Abdoulaye Niass moom Tafsir Moustapha suñu bàyyi foofu ko bu mu ñëw ne Tafsir Moustapha damaa bëgg nga àndal maag Sayxu Mar Seck ak Ahmed
ñu demal ma Kaolack ñu xeesalal ma sama tànki siyaara yi ma doon dox maa bëgg ñu xeesalal ma li nga xam ne moom la suñu bay defoon nag ba mu ko waxee Tafsir Moustapha nangul ko xeew ñëw di ñaari fan ci roti gàmmu di bésub aset ñu xëyee moo ko jëm Kaolack altine lan xàgg ca ngoon maanaam Kaolack ba ci Baye Khalifa ba ñëwee ci moom Tafsir Moustapha ji ni lu mu dindi jox ko mais Tafsir Balla nag yow la ko jox waaye mu ne Alhaji Abdoulaye Niass du ma ko xaaj ma ne sama xadaay ji nii la toll Alhaji Abdoulaye rek moo ko xaaj waaye nag ma waxal Seydi Ibrahima Niass ne bàyyam daal ma boole ak moom fàttiwu ma ko waaye nag nuyu ma Alhaji Ibrahima ak njaboot ak xalifa gi fa njaboot ak Alhaji Abdoulaye Niass ñi fa nekk te nga banaan ma ne xalifa nag bay loolu sama bàyyi moo ko defoon ma ne nanu Tafsir Moustapha pa wanal xalifa maag seexuma yëpp nan ko def ñu def Tafsir Moustapha ban demee ba nuyoo bay xalifa lu mu laaj ma ne ndax gis ngeen Seydi Ibrahima Tafsir Moustapha ne ko gisaguñu kenn de du moo yow ma ne boo nag ne ngeen dem ngeen nuyu jugu tey mi nga xayee ci këram googu booba la suñu wax almaami timbo ma nga jógee Fuuta Jallo ñoo ganee ci ko ngi doog ganam googa ngoon ñoo ngi koy teewee la ba Tafsir Moustapha waxantoon ak Tafsir Balla jégg naa ko la Tafsir Moustapha toon jégg nañu ko ma ne ñii nag doomi Tafsir Balla lañ moo ma leen boole ñoom nañ leen jëf ma ne waaw ñii doomi Tafsir Balla lañ ma ne waaw mu nuyoog noonu ne naka seen bay ñu nuyoog moom ba xag yàlla mu ne mbaa yéen a ngi jàng moom bay Alhaji Ibrahima Niass ma ne ko waaw ñu ngi jàng mu ne jàngal leen jàng baax na de jàngal leen waaw loolu bay Alhaji Ibrahima Niass wax nañu ko bay xalifa lu mu wax dégg nañu loolu nag dangaa ba suñ bay moo ne woon du xaaj Alhaji Abdoulaye Niass il faut que moo di jëboote ñëpp waaye mu ne boo demee sama xadaay ji nii la day joxal ma ko xalifa Alhaji Ibrahima nag ñee ko fàttiwu ma ko bàyyam daal ma boole moom loolu noonu googa ngoon ñoo ngi teew alhamdulilah ba tax na nag man lépp lu Ahmad nekk maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm am na ko yàlla may ko ñu gudd te yàlla na ko yàlla may teraanga ju mën a xam teraanga yi yàlla xam ne bëri nañ lool yàlla na ko yàlla boo ak teraanga di ci des nag man Kaolack moom la sama bàyyi kii la ma wanoon bugguma jaawale sama bay ci la ma defoon ak la ma wanoon ak la ma waxoon loolu de waaye nag ñoo ngi ko ñaanal moom Ahmed Niass ndax jaaxal na baaxal na yàlla dimbali na ko bépp yiw ma ngi koy defanteeg ay bokkam ma ngi koy defanteeg ay jàmbur ba ñun ñii ay doomi ndeyam di ay doomi bayam ma ngi fi mu nekk waaye moom ma yónnee la ma yónnee maa ngi koy gis maa ngi koy ñaanal waaye nag siyaaram xalifa bi nag ak Tafsir Balla boobu moom duma ko mënut a xaaj sama xasee jóg jógee moo ko jëm Kaolack ma ñëwee Kaolack maa ngi nuyu ñëpp nag di siyaare waa pays bi pays yi nga xam ne pays yàlla lañu yëpp maa ngi leen di siyaare Mame Alhaji Abdoulaye Niass Baye Khalifa Niass Baye Alhaji Ibrahima Niass Baye Cheikh Omar Niass Baye Alhaji Mar Seynabou Baye Ahmad Niass dégg nga ko Baye Cheikh Tidiane Baye Mahmoud ñoom ñëpp ñëw naa Kaolack de jëw ma ci benn raw de waaye maa ngi leen di siyaare ko ma mën a toll moom Baye Khalifa nag ak Mame Alhaji Abdoulaye Niass ñoom sama bay moo booloon ak ñoom ndax sama bay dem na waaye fana
Tafsir Moustapha àndal maa ngi ko mën a xam ñu defal ma Kaolack ñu yeesalal ma sama tànk yi bu ci boole woon beneen pays ma boole ko waaye booba lii la wax maa ngi dégg ñuy ñëw def ci loolu maa ngi nuyu Ahmad maa ngi koy ñaanal lépp loo xam ne yi dugg na ko it yal na ci jàmm yal na yàlla baaxal ay mbiram yal na ko yàlla baaxee man sama bopp di fàttihuma moom Ahmad ndax mu ngi may yónnee léeg-léeg mu may yónnee la may jëriñoo waaye nag boo see mbir mi nekkoon ñaari bis kon de ma teew ci lépp waaye gannaaw ba nag benn bés la benn bés bi moom Kaolack bi su ma sama bay tegaloon tànkam ba muy dund sama tànk bi bu jógee rek la jëm. foofu nga koy teg maanaam bi ngay ñëw daanaka di ziar fii Kaolack ñaata oto moo la topp. booba. bi ngay ñëw yoon sa yoon bi. man nag oto yi ma topp wax dëgg des naa leen xam waaye dégg naa ñaari biitan ci dee ak oto yu ndaw waaye man sama oto bi moom bi ma jot cee dugg rek gisaatuma beneen oto waaye oto yi ñëw moom bëri nañ. waaye taalibe daal topp nañ sa gannaaw. waaw am na topp ci man bu baax. waaw ndax yaari biit yëpp fees nañ waaye nee naa leen nag yëkkatiwuma kenn de. yéen ñëpp kuy dem na demee yàlla rek waaye man mat xaw ma dara mënuma dara xaw ma dara mënuma dara tey bu lu lii mënuma defal kenn dara yéen ñëpp nan demee yàlla rek man naa demee yàlla ngeen demee yàlla bu ko defee ñu yaakaar yàlla tey yàlla waaye buñ yaakaar dem ak buñ mën ma ko utoo kenn ci yéen kum tëdd déedéet kuy dem di demee yàlla booxe boo tëdd ci suuf booxe boo tëdd ci basin booxe boo tëdd ci mar booxe boo tëdd ci mar waaye du man du ma toog seen xaw ba tey yu ma benn dërëm joxu nit ne am nga di mundi ko déedéet moom koy kuy dem defee yàlla rek moom moo nekk man nag ñoo ngi koy nuyu yu ko sant bu gërëm. ma baal la nga tàggatoo kon mbokk yi lay teewu li ndam ngay ñaax tamit taalibe yi ci ziar bi. taalibe nag ak taalibeem du mën a dëggu te fekk du kuy siyaare ji taalibe nay siyaara taalibe nay siyaara taalibe nay liggéeyal yàlla di liggéeyal boppam lépp loolu liggéey jëmee ko ci yàlla loolu ci yow la jëmaat waaye yàlla kenn mënu koo liggéeyam loolu liggéey ak lu mu bëri parce que yéen sa bopp ngay liggéey sooy bëgg it bëggal yàlla te ñett nan bëgg kat Alaaji Abdoulaye Niass nan bëgg kati kilifa yëpp lu bëggee leen ngir yàlla rek waaw kenn na ci ñoom xamul pay ku lu yàlla kon nag bu ñuy bëgg nan bëggee ngir yàlla man de bëgg naa bëggee ngir yàlla bëgg naa samay liggéey ma liggéey yàlla yal na ma yàlla dimbalee ci loolu waaw léegi ngeen jëf na yéen taalibe yi ñi nga xam ne yéen ñi jógee gox yu nekk tey jógee ngeen yéen ñi ñëw démb ba tey ñun noo ngi woon ci yoon waaye tey liñ jët ci mbooloo bari na te noo ngi ci mosu ba benn kon nag mun defee yàlla Alaaji Abdoulaye Niass yàlla rek la defe woon yàlla rek boo gisee ma wasaara say xiye fii faasin na laa ci bërin ndaa cin yu xarri koo hubbul mu laa xaa kii nga xam ne booba yàlla rek la jot waaye tey gox yëpp a ngi koy wuy te yàlla taxoon mu def te boppam la defal waaye dinaa ngi koy wuy si tey ngir yàlla kon nag nan bëggee njabootam yàlla Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam Xalifa Niass ak njabootam ak ñi ci des it nga bëggee leen ngir yàlla jël ak kii yàlla jàppale Alaaji Abdoulaye rek bi nuyu ñëpp nag waaw nuyu naa ñëpp maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ñaanal ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp di leen sakku ñaani waaw ci koy fi ngeen nekk ak fii nekk yëpp Alaaji Abdoulaye Niass fu nekk waaw Alaaji Abdoulaye Niass moo nekk fii mu nekk fii tey ci jamono moo fi nekk ñàgg ga ñuy def
Alaaji Abdoulaye Niass la moo nekk waaw ak dooleeku la nag ak dooleeku la ndax ñàgg bokku ci woon waaye te ñàgg bokk na ci ndax yàllaa ko jox am na Niass loolu yàllaa ko jox ci yàlla jox nag santale ko yàlla waaye bu xeedee bul ko yàpp waaw ku yàlla yi jox kooku boobu mënee kat àndal ak moom nga ànd ak yàlla ci jox bi muy joxe waaw kon nag yàlla may ànd ak yàlla juróom ñu ci barke ci ko Tijaan jërëjëf Seck yal na yàlla guddal sa fan mbokk yi kon loolu lañ leen indiloon bëggoon a defal kan ci waxtaan ak suñu sëriñ Cheikh Ahmed Seck di ñaanal yàlla defal ko wér ak gudd fan bi jaay Seydou Louga alayhi salaam di yàq suñu borom defal ñu jàmm moom may ñu ziar gu nangu incha allah rabbi wéy leen di toppandi seen programme di ngeen di ak ci yeneen i interview incha allah rabbi wa fil xitaami adu allah li wa lakum wal fawzu bi jannati wa najaati min annaar kullu aamin wa antum bi xayr wa afiya wa saxaada assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh wajleen ñu dem lew naña seen siyaare ji Maam Khalifa woote na wuy ji leen ko wajleen ñu dem lew naña seen siyaare ji Maam Khalifa woote na wuy ji leen ko wajleen ñu dem lew naña seen siyaare ji